leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis di ñuy seetaan ci Diaspora 221 nous sommes avec Oustaz Modou Fall di animateur religieux foofee ci RTFM doon koo xam ni nit ñi dañu koy bàyyi xel à travers ay vidéo yu muy def ak ñaax yi muy ñaax askan wi ñoom moom nag ñu ngi ko fekk fii ci kër Aziz Aly Ndiaye ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyoog internetu Diaspora 221 yaa Oustaz maa ngi lay chat ñu bàyyi la nga pousse tuuti rek. fay nuyoo ban site la. Diaspora 221 Diaspora 221 Babacar ah. waaw Babacar waaw. maa ngi nuyu waa Diaspora 221 yëpp. di leen bëggee. di leen ziar. Babacar moom sama xarit la. bi may nekk bitim réew la ñu daan déggante. tey bu demee ba am site bu ñuy wax Diaspora 221 muy def liggéey bu rafet bi muy def ci réew mi daañu ko ñaanal yàlla may ko gudd fan. yàlla may ko wér. ak mboolem ñu ko seqal ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alors tey di bésu juddug yonent bi ñu gis la fii kër Aziz Aly Ndiaye ban relation nga am ak moom. yàlla daf ñoo boole ñu bokk diine ji bokk lislaam bi bokk tariix ci biir bokk bi ñu bokk tariixa ñu bokk sëriñ xam nga kon li ñu boole bari na mu wëlbati ko nag defal ma ci sama àddina loo xam ne moo ma gën a neex. yàlla la defal moo ma njëkk a wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ma ni ma préparé dama lay yóbbu Makka semaine prochaine man lu ma am yonent bi moo ma ko may ku ma sopp yonent bi la ku may defal teraanga yonent bi la man awma patron yonent bi mooy sama patron awma référence ci kenn man awma idole xam yenn saa yi ñu naan diway idolam man awma idole ci waaraate kenn du sama idole royuma kenn mais li ma am man yonent bi moo ma ko may ku ma yóbbu ci yonent bi nag defal nga ma lu ma kenn deful te moom moo ma fa njëkk a yóbbu te ba ma fa yóbboo demaat fa kon dèjà jig na ma mënoon na maa yóbbu ci yonent bi benn yoon rek ma yam fa kenn dootuma yóbbu waaye ba ma yóbboo ci la buntu ubbeeku ku ne yóbbu na ma waaye moo ma njëkk a yóbbu ba may dem ca rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko jàng ca téere yi na mu meloon maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna ma naan cey kañ laa fay dem kama fa njëkk a yóbbu nag mënu ma koo yemale kenn looloo waral bu gàmmu dëkk ma lee mu yëkkati néeg jox ma manqué wu ma dara tey la ma am sama kër laa am fii ci waawoon ñi bëgg a daloog man bari na ndax am na loo xam ni nit ñi la sopp dañ la koy yéene waaye moom cofeel boobu nag dafa am suñu diggante mu yëg ñu jàpp ñu gàmmu jotee ñu nekk ak moom fii ñi ngi fi ak moom ba gàmmu desee fukki fan ak juróom ba léegi ñoo nekk ak moom cofeel boobu nag yëg a koy def mbaax a koy def moo tax mu jàpp ñu parce que nag ki la jàpp nga jàpp ko ki la def ni la kenn deful nga fonk ko man Oustaz Modou Fall ku ma jàpp ma jàpp la ku ma yëg la ku ma bàyyi ma bàyyi la. yow Oustaz kontaan nañu sa diggante ak sa patron Bouba Ndour gis nañ da nga koy tooñ naan ko iPhone bi ma yoroo ko oto bi ma yoroo ko ba relation ngeen am. mais parce que daa xëy ñëw ci télé bi di bëgg a rey nit ñeeg iPhone 14 bi maa ko fi njëkk a am nangam ak nangam ma ne ko man ba ma koy am yow amoo ko. ba du la yóbbu frigo. mu yóbbu frigo daa xew Oustaz dama ragal mu yóbbu la frigo de. mais xam nga yeneen ci mënuñ see yóbbu kenn frigo. ah déet Oustaz. non mënul nekk Oustaz ñu yóbbu frigo de. kan la. bari na de. yóbbuwuñ benn Oustaz. su papa Alioune Sall mi ngi frigo de. bàyyil tooñ yow Alioune Sall chaque jour day waxtaan ci rajo bi ak télé bi. RTS dañ ko yóbbu frigo. mais RTS nag. waaw. RTS nag naa leen waxaat ni leen. ñoom ñooy télé bi jur télé yëpp ñoom ñooy ndeyu télé yi maa ngi wax RTS amuñu kudul suñu papa jooju muy Oustaz Alioune Sall daan génn di bëggal soppe yi ñuy jëriñu ci moom Oustaz Alioune Sall éloquence bi ko yàlla defal ak jàllale message bi ko yàlla defal moom rek la ko yàlla defal nit ñi dañ ko bëgg ndax mën a jàllale xam-xamam ku mel noonu nag buy jëriñ société bi nekk ci télé ak lu mën a xew ma nag lu xew waaye nañu fexe mu jëlaat émission am di génn nit ñi di ko déglu comme ni ñu ko daan déglu. looy conseillé Bijou Ndiaye gis nañ ko fan yi mu génn def benn interview wax que ni dañ koy yóbbu frigo moom nekkul sax frigo mi ngi congélateur lan nga koy conseillé yow te nga nekk ak moom fii. moom sama xarit la Bijou sama xarit la
ñoo bokk fu ñu nekk muy nit ku baax ku man lu muy def man gëw ma ni nit ñi gëw ma ni dinañ ko yóbbu frigo man gëw ma loolu. gëj na feeñ télé de. waaw mais xam télé dafa am programme. mais loolooy frigo nag loolu la gars yi def frigo de gëj a feeñ bi quoi. kon chaque jour da ngaa war a feeñ chaque jour. comme yow ni ngay feeñee chaque jour. déedéet man àjjuma ba àjjuma laay génn àjjuma laay génn man de sama xalaatu bopp man li may wax nag man laa engagé de ba ubbi site internet amee ba léegi live Facebook am live Instagram am ku ñu frigo yow la neex mais génn jafeetul génn jafewul site internet yii boo dugalee sa waxtaan balaa 24 heures mu am 10 000 vues est-ce que nit ñi niñ amee jotu xool site internet amee nañ ko jotu seetaan télé lan la ñuy wax télé ci poche. noo koy amee dem fi. si gën a jege de mais oustaz dañ leen yow fi nga nekk foofu rek dañ ko fekk ay oustaz te ba nga ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla dañuy gis ne yaay ëpp looy faral di feeñ surtout ay plateau spécial yi oustaz Mor Fall dañ ko fa daan gisatuñ ko nga ñëw rek yow yaay feeñ oustaz sama xarit bi yow it da nga xaw a doy waar de. ci gàmm lañ nekk. bàyyi leen ruube gàmm lañ nekk nañ waxtaanee yonent bi waaw. kontaan nañ. bég nañ lool maa ngi yóbbante nuyoo ci diaspora Babacar diaspora 221 di ñaanal site bi yëpp nag yàlla na leen yàlla gën a barkeel yàlla gën leen taxawu man ak yéen ñoo bokk liggéey bi waaw yéen moom man dama leen a fonk duma leen bañal interview mukk fu ngeen ma fekk yéen a ma moom fu ma leen fekk maa leen moom loolu nag yàlla na ko yàlla saxal suñu diggante ndax man ak yéen benn lañ